faraidu salaati ay faratay julli bi ci jëkk niyatu salaati yéeney julli almuayyanati juñu ràññeel foog nga ràññi julli ci sa yéene julli gi ngay bëgg a julli gan la ci julli farata yi amma yéene naa julli farata ñeel yàlla dong noonu du mën a doy foog nga ni faratay suba mbaa tisbaar mbaa waxtu wum da nga koy ràññi ci sa yéene wa takbiratul ihraami farata la it kàbbaru armal moom it moo topp ci yéene nañu àndandoo bu ci dara dee jëkk bu fekkee yéene ji dafa jiitu tuuti ñu sësaloo kooku li gën a bare nee nañu julli ga baax na su fekkee ni nag ànduñu kàbbar bi moo jiitu julli gi baaxut dañu war àndandoo nag wan wi salaatan bayna hamzatin wara bila taqaddumin wala tuaxira nee na na nga yéene julli diggante hamza ak allahu ak raaw akbar fi ngay tàmbaleeg fi ngay daaneele na ànd ak yéene ja dugg foofu yéene ko bul jiital yéene ja bu ko mujjël waaw amma fa in taqaddamat bu yéene ja jiitoo nag fa bil kathiri tabtulu wal xilaafu fi l yasir su fekkee yéene ja dawlu lu bare kooku julli ga yàqu na xataan su fekkee ni tuuti la jiitoo nag kooku xilaafa nga ca waaye am nañu ni julli ga day wér su fekkee yéene ji da nga yéene rek dal di kàbbar ñu sësaloo kooku julli gi day wér wal qiyaamu ak taxaw lahaa ñeel tàkk kàbbaru armal soo armaloon ti ci toogaay door a jógit julli gi du baax ndax wàcc nga farata wal fatiha ak fatiha yi fatihatu wal qiyaamu laha ak taxaw pour jàng fatiha moom it soo ko jàngee ci toogaay door a taxaw du baax war rukuu ak rukoo war rafu minhu ak siggee bopp siggi ci rukoo it farata la soo rukoo woon ba ni doy na nga daal di continuer def sujjóotit julli gi du baax ndax dangaa wàcc farata ci diggante bi te moo doon siggi taxawaat wa sujuudu alal jabhati ak sujjóot ci jë ku sujjóotoon bu sa bakkan laalee suuf te jë bi laalul suufit julli gi du baax ndax sujjóot ci jë mooy farata bi amma bakkan bi laalam suuf sunna la rek war rafu minhu ak jóge ca sujjóotit fokk nga jóge ca siggi bi toogaat farata la soo ko deful julli gi yàqu soo ko deful noo def dangaa sujjóot ba mu yàgg nga ni bii sujjóot doy na continuer ca sa gaay ba mu yàgg nga ni sujjóotu ñaareel a nga kon it julleet gi day yàqu ndaxte sujjóot bi lu mu yàgg-yàgg mënula compter ñaari sujjóot lu dul boo siggee seen diggante toog wal i'tidaalu ak jub xocc bi nga toogee ak bi nga taxawee wa tumaananatu ak dal tekk foo mën a ne ci julli gi ci ba erkaan yi jeex ponki julli yépp day ànd ak tumaanina mooy ni dégg maanaam boo dee toxoo fii jëm faa sa yaram day yëngu lépp yëngatu googu nag soo àggee fa nga jëmoon it lay tax mu matu ponk yow mu fa ni tekk ba yëngatu ga dañ fokk mu diib tuuti wa tartibu ak tartib baynal faraidiha diggante ay farataam nga tartib ko maanaa lu ne tartibu jaalu kulli shay'in fi rutbatihi lu ne nga def ko ca rutba bi mu war a toll man wàccee ko ci palaasam jox ko dégare ba mu war a yor nga jox ko waaye li nga xam première la war doon soo ko defee deuxième wala nga def ko feneen loolu bokkut ak tartib aywa maanaam li war mujj soo ko dawalee tartib lu waaye lu nekk su fekkee ni la mu war a jiitu moo jiitu la ca war topp ca ba mu àgg loolu mooy tartib farata la nag kon ku taxawoon aywa jàng fatiha ba yeggal door a kabar armal bàyyi nga farata bi tartib sa julli day yàqu wasalaamu ak sëlmal wa julusuhu ak toogaayu sëlmal alladi ba nga xam ne yuqaarinuhu mooy àndandoog assalaamu aleykum ja loolu nga xam ni toogaay bu mujj bi la ca tolloog assalaamu aleykum ca cat la loola farata la moom bokkut ak bi ngay jàng taaye salmala goo la nga doon toog sunna la sikar bu ne ci julli
la mu doon muy farata muy sunna moom la wa chartu niyati sartu yéene pour mu baax muqaaranatuha mooy ànda ndoom ak li takbiratil ihram kabaraw ni nu dawal léegi faratee àdduna wa sunanuha